dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi siifu ci xibaar ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñeel nag mbirum Adji Sarr ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ñi nga xamante ne bii nag daan nañ ci dox ay jéego di ci wax di jàppal tànk ki nga xamante ne bii nag mooy Adji Sarr bokk na ci Fatimata Ndiaye Fouta Tampi moom Fatimata Ndiaye Fouta Tampi nag ginnaaw bi nga xamante ne bii ni def na benn vidéo mi ngi xamle ne ki nga xamante ne bii nag mooy Adji Sarr nee na nag moom bàyyi na ko défendre bàyyi naa wax di ko jàppal tànk moom ki nga xamante ni mooy Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ndaxte kat nee na ki nga xamante ne bii mooy Adji Sarr yelloo wut ci jëf ju mel noonu ndaxte kat nee na taxawaayam bi nga xamante ne bii am na ko ci diggante Fatimata Ndiaye ak Fouta Tampi nee na taxawaay boobu taxawaay bu des la nee na ki nga xamante ne bii mooy Adji Sarr kat liñ koy liggéeyal lépp di ko kaasal di ko waxal ci digganteem ak Ousmane Sonko nee na moom kat xamu ko waaye nag moo tax nee na moom teg na lépp ci suuf nee na kenn dootu déggati moom Fatimata Ndiaye Fouta Tampi mu taxaw naan Ousmane Sonko wala mu taxaw naan ki nga xamante ne bii ne Adji Sarr Ousmane Sonko moo ko tooñ nangam loolu nag Fatimata Ndiaye Fouta Tampi nee na teg na lépp ci suuf ndaxte ki nga xamante ne bii mooy Adji Sarr Ousmane Sonko sax moo ko tane ndaxte kat li nga xamante ne bii mooy mi ngi koy wax Ousmane Sonko waxu ko aw ñoñam te it li nga xamante ne mi ngi koy def Ousmane Sonko it defu ko aw ñoñam ba tax na kon lépp loo xamante ne bii nee na yëkkati woon na ko ngir ay jël ko ay dogal ci ki nga xamante ne bii nii mooy Adji Sarr nee na moom teg na lépp ci suuf nee na dootu ci yëngooti dootu ci defati dootu ci waxati nee na it kenn dootul gisati sax moom mu def ci dara loolu nag ki nga xam ne di Fatimata Ndiaye Fouta Tampi mi doon jàppal tànk ki nga xamante ne bii mooy Adji Sarr